waaw onsi billahi min seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki Sénégal rawatina mbokki njaareem noo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu tamit waa diaspora bi di leen nuyu ci émission bi nga xam ne nii moom leen di andil fii ci diwaanu Diourbel nu koy wax émission taxawu askan wi ànd seeg ki nga xam ni mooy télévision bi nga xam ni moo nekk foofu ca diaspora bi dëkk bu naan Allemagne ànd ko ki nga xam ni nag mooy Serigne Gora Diallo mi toog taxaw muy Touba Allemagne TV tey nag noo ngi ci école El Hadji Mouhamed Tagna fii Kër Cheikh la nekk fii ci Kër Cheikh noo ngi ci école bi nga xam ne ni fan yii yëpp daanaka média yu bëri noo ngi koy génne fi moo indone bu métti bi rek fi naan yeew yi fi lay génne ay yeew ak ay bar ak ay jaan ci école boobu la nekk mu tombeeg li nga xam ne mooy le 23 octobre 2022 kon nag gis nañ fi loo xam ne daal lu yéeme la loo xam ne ni xam naa ne yi dañ leen bàyyi si kanam tuuti ñi nga xam ne noo fi nekk di ko dund ñoom nu leeral leen li nga xam ne moom la ñuy dund noo ngi jaajëfal nag ki nga xam ne ni toujours rek mooy waa Touba Allemagne TV ànd ko ki nga xam ne nii mooy sunu frère Gora Diallo nekk ci technique bi kon Gora dag may topp nu laaj waa école bi ak ñi nga xam ne noo nekk ci école bi di fi liggéeyee ndaka la ñuy dundali ak waa koñ bi Gora topp ma nu dem. waaw léegi noo ngi ki nga xam ne nii moom responsable la ci école bi dañ koy bàyyi mu nuyoo sëñ bi noo tudd. maa ngi tudd El Hadji Mouhsin Diagne. waaw El Hadji Mouhsin Diagne noo ngi lay nuyu di la laaj yow mi nga xam ne ni yaa nekk fii ci gox bi lan nga fiy présenté nu bàyyi la nga présenté wu ba pare su ko defee nu soog a àggale li si des. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah man la El Hadji Mouhsin Diagne dëkk ci koñ bi di président association parents d'élèves wu école Hadji Mouhamed Tagna depuis bientôt 12 ans maa ngi nekk ci école bi teewal fi nag askan wi yëpp parce que ñoom ñoo ma fal ñoom ñoo ma jiital pour may dox ci diggante école bi ak population bi jànkoonte fi nag ak lu doy waar ndax lii ñu filmé nii yuuxu nañ ko fu nekk wax nañ fu nekkit waaye nag daanu dajul suuf ndax tey suñu amoon possibilité wala ñu amoon moyens yi tey kenn duñ dégg ndax suñuy doom suñuy jarbaat suñuy sët ñoom ñoo fi nekk di fi jàng tey la moitié de l'effectif de l'école ñëwatuñu ndax ñi dëkk kër gu mag mënuñu bàyyi seen doom ñuy ñëw ci condition yoo xam ne amul sécurité. waaw condition yooyu laa la bëgg laaj yan condition la ak lu tax ñëwatuñu. li tax ñëwatuñu mooy amuñu yoon wu ñu jaar pour ñëw ci école bi amuñu benn yoon bu ñu jaar ci xur wi ñuy jaar wóorut tali bi ndox mi nangu na ko kenn mënu faa xuus di jàll. xur wi ci raay bi kenn mënu faa jaar ndax tey kenn du jël sa doom di ko jaarale ci xur ci yenn heures yi lu ko fa dal bu ëllëgee si biir dañ leen yedd ñu téye seen i doom effectif bu 400 et quelques élèves actuellement on se retrouve même avec moins de 200 élèves là c'est désolant. waaw lu métti la. loolu li ko waral mooy manque de sécurité bi nga xam ne moo nekk fii ci école bi. waaw école bi ñàkk na sécurité ñaareel ba itam dimbalewuñ ñu. sécurité amu fi ndaxte benn classe dañ koy dajji bureau directeur dañ koy dajji deuxièmement les vagabonds dañuy ñëw tëb miir dugg ci école bi di fi def lu dul naka su dul noonu. oto bi xanaa amul gardien fii école bi. amul gardien parce que li ñu wax fu ñu demee chaque police boo fa demee da nga ko fekk suñuy déposition ay plainte ba mu ñu demee lu ñuy wax wut leen gardien. lan la ñuy wute gardien on n'a pas les moyens parce que tey su ma jëlee gardien engagé ko qui va le payer à la fin du mois man maa koy fay man amul ma ko fay ci la ñuy dajale kees ñëw dañ ko yemal def ci école pour xale yi mun a nekk ci condition yu favorable pour mën a jàng waaw. waaw léegi beneen bi si topp bi ma la bëgg a laajaat ndax autorités yi am na ko fi mës a ñëw. waaw am na ay autorités yu fi ñëw ba gis bi école bi waaj a ubbi. ñoom préfet ak ñooñu ñëw nañ fi. waaw préfet ñëw na fi. waa léegi bi mu dikkee la nga gis nañ constaté nañ situation bi wax naa leen it neen lii la ñuy dund waaw ñun ma carrément mënuñu ma promettre dara waaw naa débrouiller ak les ASC du quartier ndax ñun ci débrouiller lañ dëkk depuis plus de 10 ans ci débrouiller lañ dëkk. xam ngeen ni kii Gora li muy wax metti na daw na yaram kon yéen waa diaspora bi ak waa Sénégal yéen a ngi déglu li nga xam ne nii ki kilifa gi nga xam ne mi ngi ci biir école bi moo ko waxal boppam kenn waxu ko
muy loo xam ne ni vraiment Sénégal waroon noo dépasser lii waaw kon nag noo ngi ñaan autorités yi nga xam ne yéen a ngi déglu lii ñu ñëw très rapidement jàppale leen ci lii nga xam ne noo ngi koy dund fii ci Kër Cheikh école Mouhamed Tania bu Kër Cheikh ndax ndox yi taana fii fi naan yeew yi fi lay génnee ak ay bar fii sax dafa lëndëm ñax mi dafa bëri benn xale mënu fee jaar di dugg ci biir école bi nee na élèves yu bëri ñëwatuñu pour jàng si léegi yow kan ngay woo pour mu ñëw jàppale la ci li xanaa taalal samay loxo askan wi ak ñenn ci autorités yi mu mën a dimbali ndax nag aussi dañ naan da ngay yuuxu rek ba saa yoo amee wàllu maa ngi yuuxu daal di taalal samay loxo man en tant que premier responsable de l' association des parents d'élèves muy le président El Hadj Mohsin Diagne maa ngi dëkk Kër Cheikh sama kër a ngi nekk juste à proximité de l' école fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa màgg liggéey ba école bi nag dañoo ñëw pour jàpp ci parce que école bi du toxu ñun lañ ko fi defal ñun ñoo ko war a liggéey ñun ñoo ko war a defar jàngalekat yi fi nekk dañuy xëy un beau jour ñu affecté leen ñu dem mais école bi du fi jógee donc tey population bi ñun ñëpp ñoo ci war mun a jàpp naam nag am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ndax association bi ñu ngi cotiser des méga cotisation yoo xam ne tey moom la ñuy jël di ci defar lu ci yàqook lu ci ayib mais daanu dajul suuf ndax loolu moyen lu maigre la ñun daal ñu ngi dem ak suñuy moyen nag waaye nag ku ñu dimbali it ñu jël. jërëjëf dégg nañ kàddu yi kon góor nan dem jëlaat keneen koo xam ne tamit mi ngi ci école bi di fi liggéeyee. waaw kon toujours rek yéen a ngi ci émission taxawu askan wi ak Touba Allemagne TV ki leen koy defar muy Xaban Gueye seen xarit ànd ko ki nga xam ne mooy Gora Diallo di caméraman bi kon dañuy ñëwaat rek ci école Mouhamed Tania bu nekk Kër Cheikh nga xam ni ay problème mu nen la fii képp ku fi dugg sax doo soo xoolee école bi sa doom su fi doon jàng sax doo ko bàyyi muy ñëw di fi jàng si école boo xam ni ndox maa ngi nii taa wër école bi ay yeew ji fi génn ak ay bar loolu moom wax dëgg yàlla war nañ koo xoolaat bu baax a baax kon nañ jël keneen koo xam ne nii moo nekk ci école bi di fi liggéeyee moom tamit sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum. tur bi nan la sëñ bi. man maa ngi tudd El Hadj Mouhamadou Mbaye. waaw yow lan nga ci école bi. waaw man enseignant laa ci école bi fi lay jàngale. waaw léegi yow dan lay laaj ndaka ngeen di dundee lii ak ban jàngat nga am ci lii. waaw bon conditions yi je crois que ku fi teew gis nga ni mu demee école bi. ci conditions yi difficile la ñuy liggéey fi mu ne nii parce que ndox mi dugg na ba ci école bi ak li ko wër lépp ndox la xale yi nga xam ne dañu waroon traversé yoon bi ñuy jaar pour ñëw ci école bi fi mu ne ndox mi da ko baare ba nga xam ne xale yi wéer bu métti la ñuy wéeri fi mu ne nii pour ñëw ci école bi loolu tax ba xale yu bari sax dañu mujj transfert dem yeneen école parce que seen parents yi amuñu moyen jëlee leen ay moto wala taxi bu leen indi te aussi yoon bi ñuy jaar fële ci ginnaaw raay bi c'est pas sûr parce que bari na ñax te wóorul ak xale yi ba tax na xale yu bari fi ne nii dañu mujj transfert dem yeneen école donc loolu dafa wàññi doole école bi aussi ni ko président waxee sànq rek am nañ problème mu sécurité parce que dañ fiy dugg lu bari di def ay cambriolage dajji suñu cadenas yi dugg ci classe yi jaxase suñu bagage yi da ngay dem ba mujj gi sax yow da ngay wàcc jël li nga amoon lépp dafa ci saak yóbbu ko kër ga parce que doo ko wuloo bàyyi ci école bi parce que même ci biir année scolaire bi sax da ngay wàcc dem kër ga xëy ñëw fekk ñu dajji sa classe jaxase sa kay doo xam waaw jël fii lu kenn xamul donc loolu vraiment bu ñu amoon un gardien boo xam ne moo fi nekk fréquemment je crois que loolu doon nañu dimbale ci liggéey bi waaw donc loolu daal la ñuy dund quoi école bi aussi boo xoolee fi mu ne nii lépp ñax la donc dañu obligé woon rek avec les moyens du bord désherber cours bi nga xam ne élèves yi dinañ mën a ñëw am accès ci classe yi mais alentour yëpp booy xool ñax la fi mu ne toile yi fi mu ne nii sax pour dem ci problème la parce que ñax mi bari na te vraiment daal ay conditions yu xaw a metti la quoi donc rek ñu ñaan état bi ak aussi ONG ak bonne volonté yi bu ñu mënee dimbale vraiment jàppale ñu ñu mën a liggéey ci conditions yu baax loolu daal lañu kii quoi. waa dégg ngeen ki nga xam ne tamit Gora fii la nekk di fi liggéeyee jàkkonte yu métti yi nga xam ne noo ngi koy jàkkonteel ci école bi toujours yéen a ngi ànd ak seen émission taxawu askan wi fii ci diiwaanu Njaareem di leen wax ne télé bi yéen la fi nekkal képp koo xam ne am nga problème foo muti na rek nang ma woo sama suñu numéro téléphone yi di 78 501 95 43 wala 77 288 33 64 kon Gora nañ jëlaat keneen koo xam ni moom tamit ci gox bi la nekk kon waaw sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi. tur bi nan la. Saliou Tandian. yow yaa ngi dëkk tamit ci gox bi. waaw ci gox bi laa dëkk. noo ngi lay laaj lii naka ngeen koy dundee. waaw lu metti man dama teel a jóge koñ bi boobu ki judduwul ma dem
ba 60 ans laay doog a retraité doog a ñibbi si fii ñëw fekk fii mbokk yi def ma le trésorier de l'école mais vraiment métti na waaw mais comme gis nañ ay partenaires yu mel ni yéen mën a kii circuler suñuy doléance surtout mbalit mi moom day gis ñu nekk à 1 kilomètre dañu traversé tout Diourbel ñëw ak sareet ñëw ba fi sotti. waaw gis nañ mbalit bi ndax fi mu ne nii fi élèves yi war a jaar yoon bi élèves yi war a jaar dugg si école bi mbalit mi moo ko kii. mbalit moo ko occupé waaw dañuy xale buy daw weñ jam ko wala affaire yooyu vraiment métti na waaw def nañ li ñu mën nag yëpp def nañ ko ci waaw. li nga béy bi yëpp 30 000 yu ma dese woon daaw ci laa moom laa débloqué ci lañ defee lii mais bu ñu ko defaloon lii sax xam naa ne kon kenn du fi dugg waaw. waaw kon lii la leen andiloon ci seen émission taxawu askan wi ci télévision bi nga xam ne nii moo nekk ca Allemagne ànd ko ki nga xam ne nii mooy Gora Diallo muy Touba Allemagne TV ànd ko ki nga xam ne nii mooy seen xarit Xaban Gueye mi leen di defal toujours émission taxawu askan wi si diimaanu Njaareem kon dégg ngeen li nga xam ne tamit ñi wax nañ ko wax dëgg yàlla lu metti li nga xam ne noo ngi ko fi dund noo ngi kiy woo neen nag képp koo xam ne autorité nga rek noo ngi la ciy woo di nuyu nag vraiment ñi nga xam ne nooy bonne volonté yi nga xam ne noo taxaw pour jàppale askan wi état bi tamit danañ ko dégg àdduna tamit danañ dégg lii ndax lii dafa waa Sénégal moo waroon dépassé lii kon lii lañ leen andiloon ci émission taxawu askan wi le 23 octobre 2022 di leen joxaat yeneen émission ci kanam ndax tamit liggéey bi bëri na fii ci diwaanu Diourbel ndax fépp yàqu na waaw kon fii lañ leen di bàyyee di leen joxaat yeneen émission ci yeneen jotaay incha allah di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot